salaamaaleykum mbokki salaamaaleykum ziar naa leen. salaamaaleykum mbokki ziar naa leen bëggee naa leen lu bari yéen ñëpp jox ku nekk sa wàccuwaay di leen nuyu bu baax. donc dafa am ziar yàlla yaana Makhoudia ziar naa la bu baax. Youssouf Seck merci al Mandou Camara merci beaucoup. donc gars yi dañoo bloqué woon direct bi sànq moo taxoon ma coupé ko pour dugaat puisque dañuy saboter lu bari. Voilà, c'est bon de mon côté, merci beaucoup. Ouais, c'est bon, ça marche très bien. Ok gars yi yokk leen ko partager bu baax mu yaatu s'il vous plaît. dama bëgg rek ñu wax par rapport ak benn pratique bu Macky Sall nekk di def au niveau de l'administration sénégalaise. donc moom benn information boo xam ne dama leen ko bëgg a jox mu nekk information de taille. Je veux que nag ñu maximum de personnes ñu mën ko jot. Si bu fekkee mën nañ ko partager rek mu yaatu dina baax torop. gis ngeen réew mi nu muy doxee lu fi dul yoon dafa bari, injustice bi dafa bari. Macky Sall nag mu ngi ci logique am de ba léegi changé wu. Depuis bu mu commencé combat bi contre Ousmane Sonko c'est devenu le combat contre toute la Casamance. dinaa ñëw lan moo tax ma wax leen combat contre toute la Casamance. Macky Sall mu ngi def purge au niveau de l'administration sénégalaise. képp ku fay doomu Casamance Macky Sall mu ngi profité ci occasion mu ndaw mu seppi la teg la de côté dàq la comme ni mu dàqee Ousmane Sonko. fan yi dina gën a bëri di ngeen dégg ci ministère yi di ngeen dégg ci poste yu gën a stratégique ak endroit yoo xamante ni seul rare doomu Casamance yaa ngi koy occupé di ngeen gis Macky Sall commencé di leen indil ay jafe-jafe ak dàq leen parce que il veut anéantir les fils de la Casamance à cause de Sonko. Macky Sall dafa bëgg a yàq képp kuy doomu Casamance nga nekk ku baax nga am jikko ju baax nga nangu liggéey nga am jom nga am fulla nga am fayda. lii mooy déranger Macky Sall ci doomu Casamance yi. depuis bu mu rey Didier Badji mu rey Fulbert Sambou mu rey François Mancabou mu dàq Ousmane Sonko mu rey ay jeunes yu dul jeex Bignona mu rey ay jeunes yu dul jeex Ziguinchor ak ñeneen ñu mu rey Dakar ak feneen. Macky Sall mu ngi def focus ci doomu Casamance yi pour jeexal leen ci administration sénégalaise. dàq na doomu Casamance yi nekkoon palais yépp. léegi Macky Sall yan pratique la commencé moo bu ñu ne benn affaire xew na ci administration rek mu lacc ban doomu Casamance moo fay liggéey dàqal leen ma ko wala dem leen indil ma ko. lépp lu xew Sénégal lu bon Macky Sall lu muy njëkk lacce d'après information confidentielle yu ñu jox mooy day lacc ban doomu Casamance kan moo jóge Casamance kuy liggéey ci endroit boobu nañ ko porter loolu chapeau nañ ko dàq. pour jikko ju baax joo xamante ni gars yi dañ ko xamoon ci doomu Casamance yi pour di remettre jikko ju baax jooyu en question. parce que gars yi dañ doomu Casamance yi dañoo baax dañoo jub dañoo nangu liggéey dañoo gëm service dañoo jikko yooyu la Macky Sall la bëgg a yàq. image boobu Sénégalais yi am ci doomu Casamance buy liggéey am jom am fulla ak fayda Macky Sall loolu lay attaqué actuellement. donc fan yi nee naa leen ci ministère yi Assome Diatta laaj leen Assome Diatta lu mu subir ci biir APR. Assome Diatta dina leen wax moom lan la subir ci biir APR. injustice bu dul jeex parce que doomu Casamance la. donc lii c'est un précédent dangereux pour le Sénégal parce que Sénégal ñun ñëpp ko bokk kenn moomu ko. doomu Casamance yi lu ñu mérité ci Sénégal dañ ko war a am parce que ils font briller ce pays-là que ce soit dans l'armée ou feneen. Macky Sall def na purge armée doomu Casamance buy occuper poste bu stratégique Macky Sall mu ngi lay waaj a dàq. yan doomu Casamance yi nga xamante ni ay chef ngeen fan yi préparé wu leen Macky Sall nee na balaa élection présidentielle bépp doomu Casamance bu nekk à un endroit stratégique foog mu wàccee la foog mu uti prétexte te ñu ne prétexte bii moo am problème bii moo am telle personne moo informé li ñu dem uti fa doomu Casamance bu fa nekk jàpp ko ne ko
du ñu am preuve de dañuy monter ay preuve pour ñeneen ñu la bëgg soutenir ñu ragal ne non ñi état bi dafa am ay preuve ci ñoom moo tax ñun duñ ci wax. xool leen bu baax li ma leen di wax seetlu leen ko bu baax yéen ñi di liggéey ak ñooñu ngeen xam ne Casamance lañ jóge seetlu leen li ma leen di wax di ngeen dégg léegi lu xew rek ñu daw ban Casamance moo fay liggéey ñu jàpp depuis Macky Sall bu mu reyee Bruno Diatta te muy liggéey ci palais bi liggéey ak Abdou Diouf liggéey ak Abdoulaye Wade liggéey ak Senghor mu yegg si ba ci Macky Sall rey ko parce que doomu Casamance la rey ko ndax leneen parce que jàpp na ni képp kuy doomu Casamance Sonko ngay faral moo tax képp kuy doomu Casamance Macky Sall jàppul ni yow da ngay def sa liggéey comme ni mu ko waree te doomu Casamance ci loolu lañ ko yàgg xamee def liggéeyam comme ni mu waree am jom ci liggéeyam am ngor Macky Sall yooyu ñooñu la nekk di ciblé waaw ba ci dernier problème yoo leen dégg dama leen def ay enquête boo leen defee ay enquête boo leen xoolee ba ci biir di ngeen gis ni le seul crime de toutes ces personnes là yu ñu nekk di indil jafe-jafe fan yi que ce soit dans l'administration wala feneen c'est parce que Casamance lañ jóge loolu mooy seen seul crime monter ay dossier fen masquer le fait que nu ñu nekkee Casamance moo tax ñu leen di persécuter ñu leen di stigmatiser monter ay affaire parce que seulement Macky Sall bëggatul gis benn doomu Casamance bu tekki ci Sénégal wala bu am ay ndombal tànk ci Sénégal te lii il faut que ça s'arrête il faut que ça s'arrête billahi wallahi lu dangereux laa leen nekk di wax ni sama diggante ak yàlla laay waat billahi wallahi tallahi nekkuma di foo ak yéen billahi nekkuma di foo waxuma ndax sama bakkan faites très attention yéen ñi nekk armée ngeen nekk administration Sénégal ci bépp fànn boo leen nekk ci administration fan yi Macky Sall dina leen indil ay problème bu benn problème amee ci seen service doomu Casamance la ñuy dem jàpp porté loo ko le chapeau dañ koy complot ñoom ñëpp ñu Macky Sall di yónni ay pion yu muy yónni dañuy nas complot contre yéen pour ñu dàq leen le pire le moins grave chose bu moins grave bu leen mën a arrivé mooy ñu ràjje leen sinon kaso la leen di yóbbu wala mu rey leen lu leer laa leen di expliquer boo leen dëggee jàpp na doomu Casamance wala kii nii indil nañ ko problème ci administration te mu nekk doomu Casamance commencé leen ragal pour bakkanam parce que ñetti affaire la ci prévoir déglu leen ma bu baax te ngeen partager information bi Sénégalais yépp nekk ci ay seede ñu dégg ko ñetti affaire la ci prévoir mooy bu moins grave mooy dalay ràjje bu la ràjjewul dalay emprisonné bu la emprisonné wul dalay rey ñetti soor yaa ngi ni yoo xam ne Macky Sall léegi nee na moom lay réserver doomu Casamance radié bu la radiéwul emprisonné la bu la emprisonné wu rey la comme ni mu def Fulbert Sambou def ko Didier Badji def ko François Mancabou def ko Bruno Diatta le garde-corps bu palais présidentiel ak ñeneen ñoo leen xamul Mariama Sagna mi ñu jàpp violé ko rey ko kenn mësu ci dégg procès kenn mësu ci dégg arrêté nañ ci nit doomu Casamance yi léegi lii la leen Macky Sall réservé ci biir réew donc il est temps que les gens parlent il est temps que nit ñi génn wax billahi affaire Sonko bi coupé nañ ci bateau bu doon def Ziguinchor Dakar coupé nañ ko ci chaque jour Macky Sall mu ngi coupure Casamance du am courant région yi du ñu am courant plus de 3 heures de temps bu stable courant 1 heure de temps lañ koy am mu coupé 5 heures de temps mu ñëwaat 2 heures de temps mu coupé 6 heures de temps lii yépp ci toroxal waa Casamance yaa ngi koy dund ay gor gisoo kenn ku ci génn yuuxu man may génn yuuxu parce que sama devoir la ma wax ci waaye gisoo leen kenn ku ci yuuxu parce que ñëpp a ngi koy dund ak dignité naan garaawul lu metti yàggul waaye ce n'est pas normal on est tous des Sénégalais dans ce Sénégal suñu dañuy fay suñu impôt suñu xaalis day participer à faire fonctionner ce pays là donc kenn ëppalewul droit doomu Casamance boo xamante ni saa yu état di dagg ay juuti ay taxes moom def ci participer ci keesu état bi ëppale woo leen ko dara ci Sénégal il faut que ça s'arrête il faut que ça s'arrête waaw il faut que ça s'arrête Macky Sall
nu mu leen di piéger fan yi moom dina yónni ay nit pour ñu génnee ay affaire ci administration bu génnee ba pare mu dem wër ci doomu Casamance jàpp ko ne ko moom moo ko def technique boobu la commencé ma prévenir leen nag Macky Sall ñoom ñoo ne xam ngeen document affaire de document yu Macky Sall moo ko génnee pour ñu ne Ousmane Sonko dafa dof est-ce que xam ngeen ko affaire document yooyu génn Macky Sall moo ko génnee pour ñu ne Ousmane Sonko dafa dof mais ci biir loolu mu ngi am beneen projet bu nëbbatu ci bi léegi puisque benn affaire génn na Sénégalais yi yaakaar ni dafa rëcc état bi foog ma utti ay doomi Casamance yu may porter loolu chapeau ma mën leen dàq ci responsabilité yu ñu leen confié wala ma mën leen tëj ci kaso bi lii c'est extrêmement grave. Ousmane sama grand frère Ousmane Tounkara def na direct yàggul mu wax leen ko Macky Sall mu ngi dàq doomu Casamance yu nekk ci palais bi yépp tey man ñëw naa leen confirmer avec d'autres informations grand Ousmane Tounkara lu mu leen wax ni doomu Casamance fi foo nekk léegi ci administration soit dañ lay tëj ñu raje la wala ñu rey la boo nekkee ci armée dinañ la tëj ñu dàq la wala ñu rey la préparez-vous. Macky Sall a engagé la guerre contre doomu Casamance yi ci biir Sénégal balaa muy dem lii lu ko fi jar tu as 3 mois de partir faagaagal nga Ousmane Sonko ba tey mu ngi ci lalu nit yaa ngi xalaat ndax dina dund wala dina dee nga ne loolu doyul mairie bi nga xamante ni mu ngi doon fonctionner grâce ak Ousmane Sonko am ay projet yu mucc ay pour waa Ziguinchor projet yooyu yépp jël nga ko yàqu ko jàpp Ousmane Sonko seen maire tëj ko ba nit yaa ngi xalaat ndax mu ngi dund wala dee na nga yàq su projet la indi ay fitna yu mag Casamance jël ay ubbi jël ay lu nekk sànni ko ci ay zone yoo xamante ni élection bu doon jege si rek nga déstabiliser population yi pour ñu bañ a voter à chaque fois à l'approche des élections boo leen moytuwul beneen projet baa ngi nii bi ma leen di wax parce que nous on a eu des informations extrêmement importantes yu ñu leen ñëw nekk di wax avant ces élections présidentielles dina déclencher waat beneen guerre Casamance pour yàqaat électorat Casamance Macky Sall nii lay procéder ak sénégalais di gis duñu comprendre ñu jóg ne leen Salif Sadio dee na ma jóg ne leen dañuy duul ñu ne ma yow rebelle nga moo tax ngay défendre Salif Sadio ma ne leen du question de rebelle xam naa ni dañuy fenn yàgg nañ ne Salif Sadio dee na fan yi la ci ginnaaw gis ngeen Salif Sadio génnaat def vidéo ak waa Guinée-Bissau yu ko Umaru Sissoko envoyé pour mu recevoir leen ñoom ñoo ne ci seen télé yi ak seen média yi Salif Sadio dee na génnaat na def vidéo di wax ak ay émissaires yu ko ambalu envoyé ñun ay information yu baax lañ leen di jox du question que dañuy défendre qui que ce soit waaye ñoom bu ñu fennee bu ñu leen yëgalee ni dañoo fenn yéen da ngeen ñu war a déglu parce que information bu leer ngeen war a wut ngeen bàyyi di juger nit ñi bu ñu leen di informer parce que boo leen koy def nit ñi dañuy arrêter di leen jox ay information saa yu élection di jege si Macky Sall commencé di bombarder population yu war a voter parce que xam na ni électorat Casamance moom du ci am dara day bombarder nga gis ni ñuy daw dugg Gambie ñiy daw dugg Guinée-Bissau ñun ñëpp duñu voter élection passée plus de 10 000 déplacés à l'approche des élections à quelques semaines des élections mu jaxase configuration électorale Casamance yépp ñuy wax gars yi di génne aéroport plus de 10 000 déplacés yooyu yépp ay 10 000 électeurs lañu ñu déplacé wu ñu daw guerre à l'approche des élections buñ après ñuy def propagande ne non état bi dafa nekk di nettoyer Casamance alors que yépp pour yàq électorat Sonko bi la parce que jàpp na ni élection locale ak élection municipale yépp daf ko nar a perte Casamance donc foog mu yàq électorat te ku ñu ne rey nañ ko fan yi ñu gis at mu def vidéo léegi bombardement yi nañ ñu wax ban njëriñ la amoon parce que ñoom ne woon nañ mission bi mooy rey Salif Sadio génnaat na deful une semaine def vidéo ñëpp gis ni mu ngi dund te ñoom ñoo ne woon rey nañ ko bombardement yooyu ma leen waxoon ay jamono ne leen ay fen lañu ñoom rey ñu Salif Sadio mu ngi dund dañ leen di nax Salif Sadio mi génn fan yi deful une semaine def vidéo léegi lan ngeen di wax gaay yéen ñi doon def ay propagande ci seen télé ak seen rajo yi ne état bi réussir na rey Salif Sadio pour justifier nu ñu yàqee électorat Casamance
léegi lan ngeen di wax gars yi parce que ñun ñoo nekkoon fenkat yi ñun ñooy génn ci réseaux sociaux yi di fen yéen télé yéenay wax dëgg loo leen di wax gars yi ñun Macky Sall dañ ko xam nu muy doxal lu ne dañ ko xam timing bi day leen koy sooraale ci ay jëfu Macky Sall le timing est très important pour Macky Sall lépp lu mu def xool leen ban période la correspondre période bu mu ko defee période boobu lan moo war a xew dans quelques jours wala dans quelques mois di ngeen gën a xam Macky Sall nu muy doxale donc yéen ñi nekk administration te ngeen nekk ay doomu Casamance faites très attention à vous boo leen nekkee armée dina leen raje dinañ leen yóbbu ci àll ñu tiire seen kaw rey leen bu fekkee ragal nañ leen parce que da ngeen am doole ci armée mun nañ leen yóbbu ci ay mission yoo xamante ni du ay terroriste ñoo leen di tiire de ñoom ñooy yóndi ay nit ci seen biir ñu jël fetal tiire ko seen kaw piéger ay oto ngeen dugg ci oto yi accidenté ngeen ne oto yi qualité oto yi moo baaxul ñoom ñoo piéger oto yi ibbi leen seen noppi ngeen déglu live bi dama bëgg ñu nekk soldat yi ñu envoyante ko ci doomu Casamance ñu déglu ma parce qu'il y a une chose grave qui se prépare au sein de l'armée et au sein de l'administration sénégalaise partagez leen ko nit ñi déglu ko nit yi moytu ñu protéger suñu ay frères dinañ leen yóbbu ci ay mission mu nekk Mali wala feneen ñu gis ne da ngeen am doole ñu demander ay nit ci seen biir ñoo xam ne boo leen demee ba ci champ bi ñoom ñooy jël seen fetal tiire ko seen kaw ñu ne terroriste yi ñoo leen rey yóbbu leen Casamance jël ay fetal tiire ko seen kaw ne rebelle yi ñoo leen rey te fekk ñoom ñoo bëgg a débarrasser wu ci yéen xamuñu nuñ koy defee parce que da ngeen bëri doole ci biir armée bi donc faites très attention yéen chef yi nekk doomu Casamance yi ci biir armée commencé leen bàyyi xel seen bopp dafa pare pour rey leen yéen ñëpp lii nag c'est grave c'est extrêmement grave ñun mënuñu ko noppee dama pare woon sax pour tëdd mais je me suis dit ça fait trop rey nañ François Mancabou mujjewul fenn rey nañ DJ Badji mujjewul fay rey nañu kan François Mancabou lañ rey DJ Badji ak Fulbert Sambou ak ñeneen ñu rey ñett yooyu yëpp ay anciens soldats lañu est-ce que xam ngeen ko DJ Badji soldat la boo xamante ni mu ngi en service Fulbert Sambou soldat la boo xamante ni mu ngi en service François Mancabou ancien militaire la boo xam ne dafa dem ay mission pour l'État du Sénégal c'est un ancien militaire moom la ñu rek François Mancabou moom tamit ancien militaire lu tax ñuy fayee lii doomu Casamance yi nga xam ne dañoo rendre des services au pays ñu leen di rey comme ay mala wala ñu nekk ci administration depuis 10 ans 15 ans ñeneen 20 ans balaa Macky Sall di musa yaakaar ne dina jël réew mi mu jël réew mi rajee leen dàq leen indil leen seytaane porté loo leen ay chapeau parce que seen jikko ji moo baax amul lu ñu leen mën a reprocher ci seen liggéey léegi dara bu xewee rek naan ñoom ñoo fuite lii ñoom ñoo def lii ñoom ñoo bëgg a jàppale Sonko ñoo ay doomu Casamance lañ rajee leen tëj leen ñuy monter ay dossier dem épingler ki jàpp ki lépp ay fen parce que ay doomu Casamance kese lu ñu doon loolu moo tax ñu jàpp leen ay doomu Casamance yu ñu doon te état bi xam ko moo tax mu nekk di profiter pour dàq leen benn par benn il faut que ça s'arrête man injustice bugguma ko on défend ce pays là man xawma lu dul Sénégal musuma am papier bu dul papier sénégalais bu ma juddoo école sénégalaise laa jàngee bu ma demee ba am bac université Gaston Berger laa nekk état Sénégal jox ma bourse première année ba sama master dama am bourse boo xamante ni bourse état Sénégal ma ñëw fii France nag fii laa amul bourse ma lijjanti ko sama bopp waaye on doit tout à ce pays-là. Ce pays a investi sur nous. On est fiers. ñu xeexal suñu réew parce que suñu réew moo ñu defal loolu yëpp teraanga yooyu yëpp mais bu ñuy gis ni ñun dañ ñoo considérer comme ay étrangers ci biir Sénégal daf ñuy metti parce que man tey pare naa joxe sama bakkan pour Sénégal lu ma dem kaso ci sama àdduna xeexal Sénégal moo ma fa yóbbu sinon musuma turiyande kenn musuma def lu bon ba dem ba teg tànk kaso bu ma demee kaso man c'est parce que damay xeexal sama réew moo ma yóbbu kaso pas damay xeexal leen damay xeex leen waaye réew moomu noonu ñun dañoo jàpp ni dañ koo bokk ñu yem ci ñu tolloo ci ñun ñëpp waaye boo leen di seetaan Macky Sall di doxalee nii vous devenez des complices
ci luy xew contre les fils de la Casamance. Vous devenez des complices. Ousmane Sonko joxe na bakkanam pour le Sénégal tey pare na dee continuer résistance pour Sénégal mën a moom boppam. lan moo tax nit ñu bëgg noonu réew mi ñu leen di xoxatal di leen jaay doole? Pourquoi dans ce pays-là on doit réserver ce sort à ces dignes fils du pays ñoo xam ne dañoo bëgg changer réew mi? Pourquoi? Qu'est-ce qu'on a fait à Dieu pour mériter ça? ci réew moomu lañ lay xeex bundu xatal la di la ne doo Sénégalais rebelle nga chaque jour ñu la koy wax ba pare bu ñu jógee ñu ne yéen a bëggul Sénégal yéen a bëggul bokk ci Sénégal te ñun ñu ngi nii di joxe suñu bakkan pour réew moomu avancer chaque jour ñu ne ñu ay rebelle ngeen bëggoo leen Sénégal. lii moo war a jeex ci réew mi ce n'est pas normal. tey dee bu jotoon heure dee bu jotoon pour dee pour réew mi doomu Casamance du si des ci ginnaaw dina bokk ci ñuy jiitu pour dee pour Sénégal avancer waaye xool leen nu ñuy fayee stigmatiser saaga xeex ci administration xeex la ci armée jàpp sa doom yi servir réew mi jàpp leen rey leen te kenn du wax ñëpp di gis ay nit génn ni doomu Casamance du mës a jiite réew mi te ñu nekk ay responsable politique ci biir Sénégal ñëpp dégg ko ñëpp ne tekk comme si dara xew yuuxu ko ñëpp dégg ne doomu Casamance du mës a nekk président lu tax ñu bañ Sonko parce que ñoom nëbbuñu ko nee nañ parce que doomu Casamance la du mës a jiite réew mi. Est-ce que loolu normal na? Est-ce que loolu normal na? te kooku moo leen gën a bëgg Sénégal tey pour ñoom ñu si bëri Sénégal jarulu leen ñu mettre seen vie en danger comme Sonko nu mu duggee coma ndax xeexal réew ñoom ñu si bëri kenn ci ñoom parewul jaar ci loolu ndax bëgg Sénégal wala bëgg Sénégalom yeggul niveau boobu noonu tey bu muy joxee bakkanam pour Sénégal te Sonko mu ngi koy def pour réew. Il y a des choses qui doivent s'arrêter. Nañu bëggante nañu respecté wante Macky Sall lu muy def na ñëpp génn dénoncer ko parce que noppi bi day blessé ay nit te duñu gis kenn ku leen défendre ci yéen loolu mooy accentuer les frustrations bu ñu gisoon ay nit di leen jàppale ci jooy ko ci yuuxu ko ci dénoncer ko dinañ am réconfort xam ne yëpp xalaatuñu la même chose mais foog ñu koy dégg mu leen di rassurer foog ñu koy gis mu leen di rassurer. lii man waruma ko dénoncer ci biir administration Macky Sall lu mu nekk di doxal ñeneen sax ñoo gën a yelloo wax ko man dem ci war a noppi waaye boo gisee ma wax ci rek c'est parce que gisuma ñu koy dénoncer ak ñu koy défendre loolu moo tax ma génn wax mais du man maa ci waroon wax du man maa ci waroon wax donc suñu frères yi ñenn ñi ñu ngi ci armée bi ci ay kaso lañ leen di tëj leen ay kaso ba ñu découragé ñu génn ci réew mi parce que dañuy bañ lu ñuy bëgg ñu def ko peuple bi dañ koy bañ ñu leen di tëj ci ay kaso yu nekk ci biir gendarmerie ay kaso yu nekk ci biir armée ay kaso yu nekk ci biir police parce que saa yu ñu leen ne tiire leen ci seen ay frères dañuy ne leen déedéet loolu ñun duñ ko def ay gor la ñu jàpp leen tëj leen humilier leen radier leen dàq leen ne ñoom ñoo bëgg a yàq Sénégal. ñoom ñooy jaay gëm service ñoom ñooy jaay patriote nañ leen dàq ñu baax yi yëpp ci réew mi ñu ngi leen di dàq humilier leen toroxal leen pour ñu bon des ci réew mi après ñu ne réew mi baaxul réew mi dafa yàqu parce que ñu baax yi yëpp jël nañ leen seppi leen sànni leen bëgguñu ñu ku baax. il faut que ça s'arrête maa ngi massaw suñu frères yëpp yu nekk ci administration di fa liggéey. pendant des années balaa Macky Sall musa xalaat ni dina nekk président ñu porté loo leen ay chapeau ci ay affaires yu xew simplement parce que doomu Casamance la ñu bëgg a débarrasser wu ci ñoom parce que poste bu ñu nekk di occuper te seen mérite jox leen ko bëgg nañ ko jox keneen xamuñu fu ñuy jaar léegi foog ñu ne da nga def benn faute bu grave pour ñu am fu ñu lay jaaree pour radier la place boobu ñu jël jox ko seen mbokk kooku occuper ko parce que yow da nga ko occuper ci sa mérite. da nga trimer xeex gravir échelon yi ba nga yegg fa nga nekk fa kàngam ñu bëgg la dàq xamuñu ni ñuy def ñu ne nañu créer benn dossier bu am ñu ne moom moo ko def
ñu dem jàpp la yóbbu la tëj la ñu ne yow yaa ko def ñu jël sa place joxe ko ba kañ. armée pare indi la problème ñu complot la benn affaire vite fait ñu jàpp la wàccee la rétrogradé la sa place ñu jël ko jox ko keneen parce que doomu Casamance la ci biir palais de la République ay doomu Casamance di fa liggéey ñu jël leen ñëpp créer ay prétexte ne ñoom ñooy génnee ay information yu xew ci biir palais bi ñu jàpp leen ñoom ñëpp dàq leen parce que doomu Casamance lañ. lii ba kañ waaye li may wax nii lii ba kañ la ko nit yi di seetaan ñëpp a ngi koy gis. doomu Casamance benn endroit kese la nekkul problème tey ci Sénégal mooy bu fekkee day indi Coupe d'Afrique bu tuddee Sadio Mané bu tuddee Aliou Cissé sax duñ ko may dara dinañ la saaga rappeler la chaque jour ak effort boo def yépp pour réew mi indi ñu Coupe d'Afrique boo xamante ni Sénégal mosu ko am dinañ la dak saaga chaque jour parce que simplement place bu ngay occupé bëgg nañ ko jox keneen ku dul yow. mais lii ba kañ. lii ba kañ ba kañ lii mooy indi séparation ci réew ñun ñu ngi xeex pour souder Sénégal mu nekk un pays boo xam ne ses enfants vont se réconcilier du nord au sud de l'est à l'ouest tous les enfants du Sénégal unis comme des frères et des sœurs loolu mooy suñu combat ñun ñëpp nekk benn ñu exploiter potentialité Sénégal du nord au sud que l'économie bu Sénégal nekk économie boo xamante ni dina mën a jox liggéey dina mën a jox koom-koom ñëpp loolu mooy suñu xeex musuñu ne lii ak lii la ñuy xeex lu ñuy xeex chaque jour ñu ngi koy wax ñëpp di ko dégg nañu xeex pour Sénégal musuñu leen ne nañu xeex pour kaay sof am nañu xeex pour Casamance am déedéet nañu xeex pour Sénégal moom boppam moom mooy suñu xeex. moo tax ma leen ne problème Casamance sax man duma ci bëgg a wax parce que boo nekkee doomu Casamance boo ci waxee rek dañ lay profiter pour stigmatiser ne waaw mu ngi nii waa encore ñoom doomu Casamance léegi kenn warul dénoncer injustice yi yéen boo leen ko deful ñun tamit di ko gis ñu koy subir mu ñuy metti ñun tamit waruñu ko dénoncer foo leen ko teg il faut qu'on arrête. dëkk bi fu mu jëm baaxul la Macky Sall guerre civile la bëgg indi ci réew mi parce que nit ñi duñ ko seetaan muy jàpp seen doom yi di rey di tëj di dàq mais c'est pas possible ñaata nit lañ tiré ci ay soldats doomi Casamance buñ ne dañoo doon dem front contre MFDC ñaata soldats ci ay doomi Casamance la ñu rey ñoom ci biir àll bi ay nitu Macky Sall yu tiré bal seen propre frère militaire yi rey leen. ñu ne waa MFDC ñoo leen rey am nañu ay information de dañ lay yóbbu mission yóbbu la Casamance yóbbu la feneen ak feneen ñu jékki-jékki ne rebelle yi ñoo la tiire rey la fekk ñoom ñoo comploté seen biir tiire la fetal rey la pour débarrasser wu ci yow ñu attribuer ko MFDC ne MFDC moo ko rey ci àllu Casamance du ñu ay dof nit ñi yeewu nañ de nit ñi xam nañ lu xew de yéen ñi duñ koy bëgg a wax parce que dama bëgg ñeneen di ko wax ñu nekkul man mais buñ ko deful ñu def ko. Ça devient trop de donc préparez-vous leen dans les jours à venir yéen ñëpp dinañ leen dàq lan moo tax ci biir administration Sénégal ku ñu bëgg a punir rek Casamance lañ lay yóbbu parce que jàpp nañ ne foofu mooy fu ñu war a toroxal doomu aadama yi ba ci juge Sabassy Faye ñu jàpp ko yóbbu ko Casamance loolu ci ay xeetu toroxal yuñ ko réserver la bokkoon lan moo tax bu ñuy toroxal doomu aadama rek Casamance lañ la war a yóbbu donc l'État est complice de la misère de la Casamance. Il faut que ñu wax ñun duñu ay dof dañoo jàng suñu 25 ans de notre vie 27 ans de notre vie dañ ko def ci ay banc pour uti xam-xam ñun duñu ay dof dañoo nekk ci réseau yi rek waaye dofuñu de suñu bopp yi xam-xam mu ngi ci parce que 25 ans lañ ko toog uti ko donc duñu ay dof lan moo tax Sénégal bu ñuy punir nit bu ñuy sanctionner nit rek Casamance lañ lay yóbbu pourquoi
Donc l'État sait qu'il y a la misère en Casamance. Qu'est-ce que l'État fait pour en finir avec cette misère? Moom moo koy créer di ko entretenir. ñaata chômeur la ñu créé bu ñu bloqué bateau bi ñaata nit ñu doon xëy chaque jour di liggéey ci bateau bi di yóbbu seen ay produits jaay ko Dakar ñaata nit a nekk au chômage en Casamance parce que bloqué nañ bateau bi da ngeen xam ñaata chômeur lañ créé da ngeen xam ñaata marchand ñoo amatul seen marchandise yu ñëw ñu boutique ñaata boutique a tëj da ngeen ko xam coupure yu ñuy créé nii da ngeen xam ñaata liggéey yi yàqu chaque jour Casamance da ngeen ko xam xamoo leen ko parce que dalu leen. moo tax ñeneen buñ ciy wax il faut que ñu jàppale leen pour que message bi ñëpp di ko dégg. Il faut arrêter de stigmatiser les gens de combattre les gens comme ça pour rien bañ leen di leen xeex pour rien defuñu leen dara bañ leen rek comme ça parce que neexuñu ma foo leen ko teg te réew mi ñu bokk ko foo leen ko teg. Donc sama gars direct bi wax dëgg yàlla dama ñëw pour def sama cri du cœur parce que information yu ma jot tey ci Macky Sall lu muy épuration bu muy préparer ci biir administration ci biir police gendarmerie armée ba dans tous les secteurs clés du pays yu mu bëgg a dàq tous les fils de la Casamance armée Sénégal guerrier yu ñu fa yàgg xam lañu ay Casamance lañ leen doon wax. waaye ñooñu ñëpp tey Macky Sall jël na leen relégué leen au second plan remplacé leen par ñeneen pas parce qu'ils sont moins méritants wala ils se sont fait comme gars yi ni ñu koy waxee ils se sont fait dépasser par les autres non parce qu'ils ne les aiment pas à ces endroits-là buggu leen fa gënalu ko parce que yeneen ñaawteef yu muy bëgg a def ñooñu nar ko bañ du leen ci seetaan kon foog mu jëlee leen fa pour mën ko def. C'est trop, c'est flagrant, lolo, c'est trop visible. Donc, di leen wax à la suite de suñu grand frère bi Tunkara live bu mu def ñun jotaat nañ ci complément d'information yi nii yoo xam ne ñun ñuy jox ay exemple yu précis ne cas bii nii parce que doomu Casamance la place bu muy occuper place bu kawe la. ñu bugg ko jox beneen nit boo xam ne ñun xam nañ ko jox nañ ma sax tur nit bu ñu ko bëgg a jox nañ ma tur poste bi ku ñu ko bëgg a jox léegi pour ñu mën a jox kooku poste bi fokk nit ki ñu porté loo ko chapeau ne moom moo def lii ak lii wala ñoom ñoo def lii ak lii comme ça ñu mën leen dàq poste bi ñu mën ko jox nit ñooñu noonu ñuy xaar ci buntu bi ma ne leen c'est pas possible ñu ne ma bi jox nañ ma tur ñu leen war a remplacer te dàqaguñu leen. jox nañ ma tur ñu leen war a remplacer ñu Macky Sall la placer ba pare pour remplacer leen mais c'est grave ce qui se passe dans ce pays-là mais c'est extrêmement grave mais ragal yàlla amatul Sénégal accuser nit nii pour dàq ko pour jël place am jox ko keneen ki nga xamante ni il est moins méritant mais moom nga préféré gis ci place boobu que kële ki nga xamante ni son seul malheur mooy Casamance la jóge trimé xeex ba tollu foofu léegi nag wax bu yegg dafa ko moom li may wax na ko nekk xippi bëtam muy observer dee leen enquête poser leen ay question boo leen gisee nit tel ñu ne def na lii wala lii dal na ko lii kii na laajte leen bu baax fan la jóge di ngeen dégg lu bari ñu leen di ne Casamance commencé leen déglu depuis tey tendre leen seen noppi depuis tey ngeen commencé bàyyi xel li ma leen wax donc live bi bëgguma mu gudd maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp di leen sant di leen gërëm bu baax a baax ci seen fidélité ak ci seen soutien ci xeex incha allah Sénégal bu moomee boppam kenn du duggati ci gaal dem sa bakkan di ci des yéenew ñu leen loolu moo tax ñuy sonn ci xeex parce que jàmm bu ñu am ñun moom jàmm boobu lañ leen yéene te jàmm boobu mën nañ ko am suñu réew parce que am na lépp luñ fa découvrir lu ko mën a permettre xeex bi ñu nekk nii pas bañ Sénégal moo tax ñu koy def waaye yéene Sénégal jàmm bi nekk ginnaaw xeex bi moo tax ñu sax ci xeex bëgguñu yàq Sénégal parce que ñun ñëpp a ko bokk suñu fierté la ñun Sénégal moom moo ñu jox toutes les chances de réussir
donc Sénégal boobu bañuñu ko waaye pauvreté bu ci nekk nii ba nit ñi di dugg ci gaal gi mënuñu ko seetaan moo tax ñuy xeex pas parce que dañoo bëgg réew mi tàkk parce que dañoo bëgg lu gën ci réew mi te ay doomi aadama xañ ñu ko loolu mooy la réalité ay doomi aadama xañ ñu ko du yàlla moo ñu ko xañ de ay doomi aadama xañ ñu ko donc jaa ngeen jëf yéen ñëpp sant leen gërëm leen bu baax di leen ne rek le combat continue on ne lâche rien jaajëf Sonko mu ngi xeex ba dugg ci coma wan na leen yoon bi na leen doy dégg leen loolu xam leen loolu ni moom bàyyul mukk xeex donc ñun waruñu bàyyi xeex moom mu ngi xeex ba ci coma mu ngi xeex contre injustice contre régime Macky Sall mooy yoon bi nga xamante ni moom lañu bëgg a transmettre ci message ni yoon bi laa bëgg ngeen topp loolu nañu doy ñu continuer xeex jaa ngeen jëf merci beaucoup merci à tout le monde jërëjëf